bobu ba legi muy waccayu set setal bi nga xamni si ñu ngi koy def fi ci Gala Daru Salam mu nek waccayu set setal bo xamni si neena Gala Daru Salam gep ñom ñoo manko andado don ben ci njitel ki nga xamni si mom moy chef de quartier bi muy Baye Moussa Diop ak ndaw ñi nga xamni si ñom ñoo fi nek ñepp tay ji nak Baye Moussa fintol ni xamna ni danañ ñew legi pour jël ko en direct ndax mo ngi nek ci circuit bi entre ñi nga xamni si moy Ndia ak ni nga xam si ñom ñoy Gala Essat ak Mbengen pour xol ni nga xam si non la population bi génné xamna ni tay dana contane lolu ci ni nga xam si non la population bi génné waye nak jeune yi Gala Daru Salam ñom ñepp tay génn nañ ci set setal bi nga xam si acte de citoyenneté la yow kenn na table wul ni barki demb gis nga lancement bi nga xam si préfet def nako muy dañi set setal président joxe ndigal ni nan set setal dekk yépp samedi bu jot ci chaque mois ñu daldi set setal initiative bobu nak kébé maire daldi ci and ak li nga xamni ci moy le maire de la commune de kébé maire représenté par monsieur le premier adjoint au maire de la commune de kébé maire monsieur ndiaga diaw mi nga xam ci mom tamit ma ngi fi and ak ñun ci bëss bi waye nak comme j'ai l'habitude de dire monsieur le ministre de l'environnement c'est-à-dire ki nga xam ci moy yor commission dans l'environnement muy monsieur maxam ñaan nga xam ci mom tamit sa su nek ma ngi and ak ñun ci liguey bi ak ñi nga xamni ci ñom ñoy magi quartier bi nga xam ci sa su nek ñom ñoy jitu ñun ñu top ci seen gannaaw ku ci melni serigne ousseynou sow mo ngi ni taxaw waye ku ci melni serigne bassal mo ngi ni taxaw ak jeune yi nga xam ci ku ci melni moussa di jeune nek ci quartier bi ali mi nga xam ci mom tamit and ak ci délégation monsieur le maire xamna ni du no sori dañuy jox rek ki nga xam ci moy monsieur le maire de la commune ñu and ci aussi ak wa siga lolu c'est très important parce que wa siga dañu déployer ay éléments yu bari ci ndigal commandant ndjay ak lieutenant John ak ñom lieutenant Ndjay ñom ñepp andando indi ay élément yu am solo ñew jappalé suñu ci liggéey bi nga xamné si néna lo xamné si le acte citoyenneté la lo xam si kuko def defal nga ko Sénégal gep defal nga ko département bu Kébé Mer defal nga ko commune bu Kébé Mer en particulier waye defal nga ko wa Gala Daru Salam tay ma nek ak ki nga xam si moy monsieur le maire de la commune représenté par monsieur Ndiaga Diaw dama koy jox cadeau mu daal ñuy wax impression bi nga xam si amna ko ci bëss minute di len nuyu wa quartier bi di nuyu imam yi serigne yi di nuyu délégué quartier di nuyu yeen jeune yi nga xam yeen ko organiser Modou Fay Ousseynou ñom Bassal ak ñom serigne Moussa gi ñi nga xam yeen ñepp ñi fi tew ñepp ñi ngi leen remercier ci acte bi ngeen def di remercier en premier lieu nak wa Jega muy auxiliaire yi nga xam ñu nek ci centre de formation gendarmerie bo le ci nek ci yoonu Dakar bi ci acte bi ñu def parce que aussi ñu ci bari lekkuñu fi mais dañuy jappalé kon nak liñ wax ne nak nit buñ lay jappalé dang ca wara jitu gis nañ aussi que mobilisation fi ci koñ bi ñing koy rafetlu mais li tambali la rek xamna une deuxième fois dana gëna dense ñi andak le président comme niko ki waxe nak président commission environnement muy le ministre de l'environnement maxam ñaan di rafetlu taxwayam ba aussi li momo cornelé ba li taxaw yépp kon dëkk bi li dañ ci ñaax rek yenen quartier yi ñu roy ci ni Gala Daru Salam tambulé na set setal dëkkam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu monsieur le maire Momadou Lamine Thiam li nak day fo nek action bo xam de tous les jours la wara nek war ñu tok 2 ans 3 ans nek chaque mois wala ki ni comme niko mu ki waxe Modou Fay le président bi initié na ben action muy clinique day samedi bu jëk ci wër wi dañu wara set setal waxtaan nañ ci en bureau ak le monsieur le maire Momadou Lamine Thiam ba danañ def ben plan d'action bo xamni dañ mëna wé lool ñi ngi sant dëkk bi yëpp di sant surtout wa Gala yeen ñi ko organiser ak mag ñi fi nekk ñi ngi leen sant di leen gërëm wa salaam ci cadeau yu am solo yoyu nga xam si mom il est toujours présent foko gis fu nekk mo ngi and ak population bi dama jox monsieur le ministre de l'environnement monsieur Maxamnia ma ngi lay sant di la gërëm di jéggulu ci cadeau yi parce que sama kilifa bo xasse jël parole wax deug yalla amatuma dara luma ci tek parce que bu president waxe ministre danaka amatul lumuy wax moy ndiaga di suñu kilifa ci walu institution bi di suñu kilifa ci walu talibé gi ak lenen di mag ci ñun tamit comme ni nga waxe rek dañuy rafetlu taxawayam way yeen tamit ñi nga xamni ñun yeen lañ fekk ci ñun lañ fekk ci parce que ci la bokku man yalla dogal na fi lay liggéey suñu école mu ngi ni ci ginnaw luma neex la tay dinaay dem ci yu bare bare mais bi mom dama ci am satisfaction bu reey parce que quartier bu bess la yalla dogal ma di fi liggéey ñu bari dox dajé nek fi nek quartier mu am ben dynamique organisationnel bu commencé juddou
judo ci li parce que li prétexte lay don pour que nit ñi gëna organiser wu ci walu set ci walu santé walu éducation walu sécurité ñu wara organiser wu pour ñongal sen carte gën ko avancer lo donc li début la motax xeyna mobilisation bi sax de la part des populations xawna dess touti xawna ko déplorer touti mais comme niko monsieur le maire waxé rek début la pour que mu nek déclic ñëpp mëna bok lénen li nga xamni itam monsieur le maire wax nako dina ci delsi wat parce que ñi ñu jakarlo tay dañ dan yew rek xey suba gis len ñuy daw di dama ko dekk ñu nan ñi waaw lu ñuy daw mais ci armée lañ bok parce que gendarmerie lañ nek centre d'instruction des gendarmes auxiliaires c'est des gendarmes auxiliaires gendarmerie lañ bok armée lañ bok waye dafa am concept bu am solo bu ñu tuddé armée nation manam ñom dañoo jaxassok nation bi ci lañ bok lepp lu nation bi yënkëti surtout ci population yi dañoo wara ñew jégué len jappalé len ñom def nañu ñom ay opérations yu bari muy ci marché ba muy ci wétu garba funen fuñ len wo danañ téw donc à travers sama cadeau ak cadeau monsieur le maire Ndiaga Diaw dañ leen di jotali cadeau monsieur le maire Mamoud Lamine Thiambi empêché muy renouveler di réitérer ses remerciements à tous les gendarmes à tout ba ci haut commandement gendarmerie parce que wax deug yalla ñom liñuy xaar ci ñom ñom ñu ngoy def parce que amul ciow amul lenen lu sa yuñu len soxla rek lu jëm ci nation bi ci deuk bi ci population yi ci gestion de proximité ils sont là avec nous donc yalla na yalla guddal sen fan ñom ñi fi nek aussi di ay xalé de suñu jarbar suñu rak ak ñenen lepp li nga xamni ñu ko fi wut ci en terme de promotion ak lenen ak lenen yalla na yalla defal jam bo ñom ñep ñu réussir ba nek ay chef ay kilifa comme seni kilifa ak ñenen donc maire bi aussi comme limako waxe rek ñun li ñuy def moy amna ñu initiative mais li gëna neex moy population bi am initiative maire bi fekk ko ci population yu xaaruñu lepp ci maire parce que maire mënul lepp li ñu man moy yalla mu ngi dogal ñu ngi am matériel ñu ngi am du personnel am nañu matériel bu doy am nañu tracteur def nañ ci carburant am nañ ay brouette ay pelle ay jaasi ak lepp mettre nañ ko à la disposition du comité d'initiative avec le délégué de quartier Moussa Diop mou koy nuyu diko gëreum mais surtout avec mu accompagner ak ño xamni ni man yalla daf def mu bolema ci ñom muy Bassirou mi nek sun école bi Mamoudou Fay surtout de un jeune très entrepreneur mais duma faté aussi jigen ni ay ñom dañu sante fall nak ci motax xam nga ngom fall do fall jëm fall sans oublier sama grand bi nga xamni mom lañu fété le ndek lé café li muy Moussa Fall donc li initiative lo bo xamni ni su ngeen ci jugé man lima leen di ñaax rek moy mu permettre nit ñi ñu dugg ci dynamique organiser wu ci lepp lu jëm ci quartier bi muy environnement muy santé muy leneen ñu xamni quartier bu bess la mais quartier bu mag la bu yaatu Keps FM ak Kebemer Vision télévision du non la n'est-ce pas Kebemer TV donc li aussi initiative bu am solo yalla na yalla dimbal leen ba ngeen jëm ci kaw kaw am télé parce que lepp luy jëm la communication da fay tax population yi gëna rapproché wu yalla nañ ko def ay yoon di ñax ñi ci dess yenen quartier yi ñu inspiré wu de Gala Daru Salam merci allez merci beaucoup Modou Faye ñuy sant yalla bu baaxa baax en ci dara Gala Daru Salam organisé na set setal bu melni ñu and ko ak présidente CGE bi mi ngi ni Awa Diallo and ko les parents d'élèves ku melni que Awa Ndaw Awa Gueye Oumou Khayrika ak l'ensemble des élèves Awa jité len Jaynaba Aminata ñom ñepp dal ñogi ni taxaw doon jappalé ci set setal bi nga xamé ni si xamna ni éducation mënul jall sans pour autant ñu ni santé ci santé pour nga am ko il faut nga set lolu motax tay ji population Gala Daru Salam bi yépp genn dugg ci biir école bi set setal ko ba ma sha Allah ñogu fal ñu diko remercier parce que il s'est donné tout temps mu gi genn jël charretam di touri xarul auto bi xarul dara population bi ñoom itam xaruñu dara surtout les jeunes surtout l'association and defar sa gox bu ngeen gisee fi lepp lu fi poften walal dara lu fi tak ñoom ñoko dag ba mu egg xaruñu ci kenn kon li ni wax rek toujours kebemer zéro déchet kebemer taxaw na si tout temps remerciant notre chef de quartier Moussa Diop sans pour autant faté ki nga xamé ni si mom moy monsieur le maire Mamadou Lamine Thiam parce que li ci war lepp def nako gene na matérielam ak leppam jox ñu gene auto mbalit bi docteur Aslo itam ñong koy remercier bu baaxa baax may nañu ay gants may nañu ndox may nañu tout di remercier ki nga xamé ni si moy Mandiay Kenkayeri Modou Faye dund la remercier dan lay baye ak yalla di la ñaanal di ñaan yalla initiative bi bi ngoy jël mënon nga ni ndaw la
mënon nga tamit taxaw ni gala daru salam ñi fi nek ci ay ndaw bari nañu mais da nga taxaw ni sama quartier la gëm sama quartier la fonk dara galu salam fassena na nek quartier bo xamene ci quartier exemplaire la nga xamene ci kep ko xamene ci ta yaangi taxaw di set setal fi ngay jël exemple japp ci kebemer tv nous vous remercions infiniment merci beaucoup man lamine toufal di maire daru salam sante yalla bu baax di julli ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam di sante chef wa quartier bi ñepp di sante jital chef de quartier Moussa Diop diko gëreum bu baax ci jappalé gi muy jappalé ak taxaw gi muy taxaw taxawu dekkendo yi taxawu len nim len wara taxawo nek na kilifa nek na njit ma sha Allah bu ko mat yalla nako yalla samu na ñun ñepp sunu quartier nak daru salam gep benn bop lañu bu kenn waxe ma sha Allah ñepp wax nañu ñoo bok nday ñoo bok bay ñoo yëkëtendo ñoy tégondo ñoo ngi sante yalla bu baax di julli ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam jere jëf yalla na yalla yagal and bi te yalla bayyi ñu ci kanam ginaaw bay Moussa Diop jere jëf fa nak mbokk yi nin leen ko waxe won gala daru salam ki ngeen gis mom moy monsieur le préfet du département de Kebemer monsieur l'adjoint au préfet monsieur Souleymane Touré waye nak ñu fego ak ki nga xam ci tay moy yilif gox bi moy quartier bi di quartier bu bes di gala daru salam nam quartier bu ndaw la waye quartier bu mag la ndax tay bo xolé ki nga xam ci moy baye Moussa Diop initiative bi nga xam ci yëkëti nañ ko tay mu nekk ci bop bi diko véhiculer and ko ak population bëpp and ko ak jeune ni mag ni ndaw ni ñepp ñu andando set setal fi nga xam ci mom moy gala daru salam et ñuy remercier encore une fois de plus monsieur le préfet ndax te bi ni démé ci mom di wajjal set setal bi lepp mom moko yombal ci dar la wo ki nga xam ci moy le commandant Ndjay commandant de la SIGA mom tamit mu déployer ay élément yu doy ñu liggéey fi liggéey bu muccu ayib comme ni nga xam ci non la ko son excellence le président Macky Sall santane won dan ni ngeen ni set setal chaque samedi de chaque mois xamna ni di waaw xamna ni chaque premier samedi du mois di lolo xamna ni monsieur le préfet dana ci ñewat waye ñu andu ak sunu yaay yi sunu badjane yi sunu tante yi sunu sœur yi ak magi koñ bi yépp di remercier encore une fois wa SIGA monsieur le préfet xamna dañ koy jox cadeau wala ñu jox cadeau bay Moussa Diop mo sann ci ay cadeau tay ji njangat mi nga xam ci am nako ci quartier bi nga xam ci mom moy gala daru salam modou fay xana di contane rek di sante yalla julli ci entou sallallahu alayhi wasallam di wax ni ñu ngi lay sante modou fay parce que nak ku santul da nga xarab ti ku santul ni do sante yalla mbir bu ko ni xalaté dox ci ay tank ñew nga nek kilifa ci ab gox mu tek ko ci loxo nga woowa gox ba yépp goor jigen mag ak ndaw ñu and ko bok ko liggey ko mo ak ci fi tay buñ fi yëkëti won ben koñ rek wala ñu yëkëti fi ñetti mbuss rek wané na ni li nga xamni président moko santané moy ñu set waye ñu sétal ñun ñu jëk ci nak ñu ngi sante préfet Souleymane Touré ndax li lepp mënon nak ci baña fek tay semaine weekend la mënon na dem kërëm teud nela wala mu noppalu waye wané na ni mom dañ ko fa indi pour ndariñu population bi loolu ñu ko fa indi nak momé tamit xam nako ba boko fa gi guddii mu jog boko fa gi samedi mu jog boko fa gi dimanche mu jog préfet ñu ngi lay sante di lay gërëm di gërëm nak wa koñ bi bu baax di gërëm la maire de la commune ndax momé tamit japp na ci gis nga matériel bu fi nek yépp mo ñu ko jox indil ñu matériel maire bi lip le maire bi am yépp jox nañu ko taxaw na ci yabal na ci atuem premier atuem ak équipe bi yépp ñu ñëw téw ci kon ñun dama ni quartier bi ñu nekk quartier bu ndaw la ñun ñoo mujjë juddu parce que même pas ñoo ngi ci 8 mois mais inshallah bëgg nañu waxuma la quartier kebemer mais Sénégal gep dañu bëgg ñu réussir ci suñu quartier bi ndax ñun dañu lekkelo ñun ñëpp goor jigen mag ak ñu nekk ben fas yene defar nak buñ ko waxé bo defaré sa kër defar sa mbéd sa quartier defar sa dëkk defar sa réew lepp na la jakk kon préfet dal ñoo ngi lay xamal ni ci li nga xamni yow mom lañ la dénk insha Allah dañu ci def suñu loxo moy lepp lo xamne xalaat nañ ko dañuy ñew waxtaan ci yow waye nak nga jappalé ñu ci ba liñu xalaat lepp ñu défar ko ba mu rafet wa koñ bi nak mënuma tuddu ki bayyi ki japp na ni dal goor ak jigen mag ak ndaw
ñepp ma ngi leen sante di leen gërëm taxaway bi rafetna def nañ ci seen moyen té mutul sax même pas semaine li lepp ci lañ ko initier dajale ci seen kom kom kenn ku ne bu am ñaar dërëm def ko am témé def lolu moy and ma ngi leen di sante dal muy guddi muy bëcëk nañu takku lepp luñ soxla buñ ko songé dañu ko daan ñoo ngi sante ñepp di leen gërëm buma tuddé mënu ma tuddu kenn ndax buma tuddé kenn bo tuddul ñe jades dañ koy gisé na ñen té fekk na ñun ñepp ben lañu ma ngi sante ñepp di gërëm ñepp ma jox bassal mu sanni ci cadeau quartier bi nim ko waxé nonu dongu la ndax té dafa tëdé ndiaxanaay ci ku yilif ñepp ni rek nga mëna doxalé kon dañu jox ki nga xamné ci mom moy l'infatigable monsieur Souleymane Touré mom tamit mu wax ñu impression bi nga xamné amna ko ci bëss bi tay wa quartier bi di contane vraiment ci action bi lu rafet la parce que d'abord président de la république son excellence Macky Sall moko ñu jëk wax disons dans son discours de nouvel an fekk déjà kemer à travers le commandant du siga jenn initiative il y a 2 ou 3 mois de cela à travers les principales artères de la ville de Kemer donc bi ko annoncé le 31 décembre vraiment ñe profitel ko du moins andak mom et depuis lors à travers toutes les villes du Sénégal mais plus particulièrement Kemer entraîné nañ ko depuis mois passé et inchallah rabbi il y a quelques jours maire diar na sama bureau wata nañ ci désormais à partir de chaque mois dañ jëma sét ben quartier and ñun ñëpp lokolo vraiment def sétal bu jar yoon donc tay li may prêt lancement la té quartier bu bes bi bu tudd Dar Salam initié nako à travers Moussa Diop et Modou Fay motam ma téw fi vraiment ñeu encourager len té rafetlu ci initiative bi contane na ci trop té vraiment ma ngi len di remercier bu baax population wa Dar Salam jama gën quartier bu bes la mais quartier bu bes amul si ça dépend si nit ki c'est une mentalité la donc li mom vraiment lu rafet la li jar encourager la li jar accompagner la donc dorénavant mën na wax dal l'état est derrière vous état mu ngi sel ginaaw di len accompagner di len encourager j'ai fait et défendre le tour ci quartier bi mais machallah wax na ko Moussa Diop sa sang vraiment quartier bu gëna rafet comme quartier bu Dar Salam parce que am ngeen presque infrastructure yépp am ngeen stade am ngeen école élémentaire am ngeen CM té mëna wa sax am ngeen lycée Sedaf donc vraiment je mëna wa dal quartier bëss mais am ngeen lepp donc yene quartier yene quartier parce que yene quartier déjà am nañu construction mëna ñu am yene infrastructure donc quartier bëss bi lañ ko indi lepp Moussa Diop vraiment mëna nga ci jallam am nga chance bo xamné ben chef de quartier amuko donc li nga def li nga insini tamit lu rafet la lu jara gungé la lu jara accompagner la vraiment la la le wa siga tamit amé nañ au moins 100 éléments ñu ngi ni taxaw ñom kay vraiment kenn amul sen fay yalla rek mo len fay parce que li mom kuy def ligé mom yalla boko santane parce que si jam yalla bok donc ñom tamit vraiment ça fait partie de leur formation ma ngi di remercier bu ba à travers leur patron commandant Ndiaye et sincèrement c'est encore yo xamné nga c'est l'armée la gendarmerie l'armée c'est la même chose c'est nous dans nous mais machallah c'est des jeunes qui sont engagés déterminés et sont prêts à vraiment accompagner la population de Kemer par rapport à cette initiative et comme je l'ai dit tantôt dans sous peu de temps même le président hier vous avez vu à travers la télé il a envoyé beaucoup de matériel peut-être que inchallah ça va pas tarder mais pour un premier temps le maire a dégagé d'importants moyens matériels pour accompagner la population à travers cette action. Donc je vous remercie très sincèrement ma ngi len di gërëm bu baakha baax Moussa Diop et Modou et la population de Diamagan à travers cette action que vous venez de faire ce dimanche là. Malheureusement dafa ngelaw trop il y a trop de poussière mais n'empêche population jenn muy jigen muy mag muy ndaw ñepp jenn nañu di rafetlu initiative di gungé affaire bi. J'ai fait une visite à pied wacina ci sama auto bi andak Moussa Diop di à travers les principales artères de Diamagan machallah c'est une bu baakha baax li mom c'est une initiative bo xamné inchallah day ko pérenniser ak Kemer
pour le début, wa salam. Monsieur le préfet, limu wax ci nim ko waxe non la koy defé sa su nek deg nga ki nga xam ci moy sunu chef de quartier ñu diko ñaanal yalla yalla na yag ci kanamu quartier bi yalla guddalu fanam may ko wër ndax te li yombul bari na ño xamni si ñi ngi jité tay quartier mënuñu am lu melni mobiliser sa population ñepp genn baye Moussa boko xé def na ndam man ñëmew ma échec damay bëgg lepp luma woté ñepp and ci ak ñun ño xamni lu ñepp bokku la lu ñepp bokk nek lu ne ku ne nga ca ca ñi nga xamni si ñom ñoo genn muy population Gala Daru Salaam dañ leen ni remercier ndax neena leen lolu grandeur la nga def lo xamni si sa morom tay waron nako def mais xaaroko ci lolu esprit de grandeur la ñu leen ci remercier bu baaxa baax goor jigen mak ak ndaw bayyi wuñu kenn ñu xamni ñun suñu biir la ñun Gala Daru Salaam monsieur le préfet ñoo bokku nday ñun ñoo bokku bayyi ca tamit neena li ben phase da ci li nga xamni si mom la baye Moussa Diop tek amna lenen lo xamni si ay suivi yo xamni si dañ ko accompagner andando nga xam si suñu koñ bi dana bok ci koñ yo xam si quartier model lay doon di jaajeufal ñepp ñi nga xam si ñu ngi joon sétan ci Kebe Mer TV di remercier encore le commandant monsieur Ndjay Ousmane Fall diko remercier mom tamit di cameraman bi nga xamni si moy Kebe Mer TV waye nak wa Siga bayiwuma kenn personnel bi di len ñaanal ñom tamit kenn ku nek bo joge fi yalla nga suñu borom def la nga nek ci grade yi gëna kawé ci armée bi ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.